ndey Mariama waxtaane nañu leen itam Mariama wax nañu leen Isa ci gane addunaam ak ya ca xew léegi nag la ko war a yëkki ba nu jot ci la nu war a dugg waaw ba nga xamee ni nag lëjël na Banu Israayil ngir daf leen a lëjël ni bay lay lëjële woon saw rek laajkat yi toog leen ba sëriñ bi àggal waay lëjële Banu Israayil lan nga leen lëjële ak leeram tax na xirim yi mënatu la dox mënatu ñoo doxal dara ni bay lay kale woon bu saw rek ba nga dégg mu ne moo tëj xërëm ya samp fa diineem ñi jaamu seen buur waaye yoo fi yeneen bi ngeen doon seen toodu bàyyi laay loolu boo dal yoon yàlla Isaa ñu daldi ko fexeel nag gën góor ko benn mbooloo bu ñuy wax Yanqubiya ak Nastoriya ñaari kuréel yi ñoo ko fexeel Yanqubiya ak Nastoriya ñoo ko fexeel daldi na ginnaaw ku bëgg a jàkkale moom Isaa nanu ko bàyyi ba mu dugg ca jàkka ja rek mu fekk ko fa rey ñu daldi kootoo Isaa daldi dugg jàkki tisbaar ñu daldi wër jàkka ja Isaa gestu gisul porox ndol la benn bu am noonam taxawul te gànnañ ne ko mu daldi téen sunu borom ne ko yow doo faatu léegi ndax da ngay wayaase waat waxoon naa leen ne ab asu ayan inni ab asu ayan dañu may delloowaat muy dundaat yàlla na ko yow noonu yi wër nañu la yaa ngi ci biir amul la foo xool te sob noonu taxawul waaye doo faatu seetal ci say taalibe ku lay remplacer faatu te yow nga des mu daal di xool jàkk ji ne leen ana ku may remplacer te ma warul ko àjjana xale bu ñuy wax sam ata dal ka ni man yàlla dal jël melo Isaa jox sam ata gaa yi ne sarax na waa jàng dal di rey ba ñu reyee sam ata ba xaxataay yàlla na leen wa maa xataloo wa maa salaboo walakin subiha lahum mu ne leen perte ngeen reyu leen ko daaju leen ko ci croix dama kaa nirele bal rafa'u laahu ilay yaqinan dana doy sëkk ci borom xam-xam ku ne jàng nga wax boobu doy la sëkk nga xam dellu si Isaa yàlla ne bal rafa'u laahu ilay yaqinan man maa yëkk ci jëme ci man na leen wóor Isaa daal di dem ci yàlla sunu borom nag daal di ci xam le ne fanweer ak ñett yi ma ko su ko amee di laa koy wàcce waat léegi ñu ne naa Isaa dee na yàlla tey Isaa rek di ko defar waaye Isaa kat yow moo ñaanoon ba yàlla defal ko kenn mënulu ko dara waaw Isaa war a dellu si waat fan la Isaa di dellu si waat yow mi nga xam ne sa àll ba yow yaa ca jàngane yow yaa wax ne Isaa du dellu si waaw lu tax yonent bi ne Isaa dina dellu si yow nit ki nga ne nag Isaa du dellu si te yonent bi moo wax ne Isaa dina dellu si moo nu ko wax bàyyi nag daal di sa dugg ngir moom lu ko mu dugg mu am nag benn fi waa Isaa war a koroo seen Mahdi wax naa leen démb awalan maa ngi dugg axir nun noo ko moom su neexee noo ko moom su naqaree noo ko moom suñu bëggee noo ko moom suñu bañee noo ko moom yàlla moo na ko jox Isaa war a dellu si ci première voyage dellu si Isaa nag ci Mahdi yu nii la fekk yonent bi wax na ni wala si nafsi bi yadi mu ngay giñ moom rasulillah te kat wax hadis boobu Abu Hurayrata moo ko nettali
moo tax seen coowee diw nee naat waaye sangam pakastal rek ak jaxase rek. Abu Hurayra moo nettal ne yonent bi nee na maa ngi giñ ci yàlla mi nga xam ne sama groupe mu ngi ci loxoom la yu sakkan na ak ñeen selu fikum ibnu Maryam mu ne man rasulillahi maa ngi giñ ci yàlla ne wallahi dana jige bu doomi Mariama ji dellu see ci àdduna ci yéen. waaw loolu fu ko bàyyi laay waxee ba délégation ba ñëwee ci moom Seydina Limaamu délégation bi ñëw ci bàyyi laay nag du lébuy Yoof lébuy Ndakaaru ñoo def délégation kan moo jiite délégation ba Sëriñ Ndakaaru jëli bëkk délégation boobu mi ngi ñëw ci Baye Laye le 10 septembre 1887 délégation boobu jëli bëkk jiite Sëriñ Ndakaaru mu ngi ñëw ci Baye Laye le 10 septembre 1887 ci la ñu ñëw ci Baye Laye ba ñu ñëwee ne Limaamu nun nga bokkal ci meen ak gaño te yaa ngi yàq mu nga naan la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha du tontu benn doomu aadama te tuddul boromam ba noppi waaw moo ko yónni mu nga naan la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah man ndijaay jëli bëkk laa wax ndax jëli bëkk ndijaay li ci Seydina Limaamu sama ndijaay laa wax mu ne xanoo di say bokk ci meen ak géño te yaa nga yàq loolu mooy sababas nu dajale kilifay Ndakaaru seet si la boolewuñu ci nag baan yi tànk waaw donc lu ñu nga rek laaj leen ne leen waaw ñu ne ko danoo bëgg ñii la wër di la tongu ne ay taalu bi lañu yu la gëm nga delloo leen ñu ñibbi te yow nga jóg nu ànd dem jubale la ak buur yow borom mi bokk nga borom xeet nga doo waru laa def lu yàq ko fee Baye Laye tontu la ñagas mu ne leen ma delloo ndongo yi ànd teeg yéen di bàyyi ànd teeg yéen di gëti inna allaha rafaani fawqa alxaliqati bi masiyati wa jaalani nabiyan dootuma bàyyi dootuma gët yàlla yëkkati na ma ci coobareem maay seen yonente yi bi ngeen waree bañ dafa yàgg tarte ngeen bi ngeen waree weddi yàgg na boobaa ngeen waroon a wax ginnaaw dañu loon boobatu dañ léegi ndax xumba na te bari na waaw loolu yonente bi giñoon nag ne maa ngi giñ ne Isaa dana dellu si Baye Laye nag daal leen a cas Isaa ci juróom-ñeenteetam teg ci mbaggam yi ne leen dégg naa li ngeen ma wax xam naa ni sax fu ñuy wax Yoof ci 1876 ci la gën a àdduna Seydina Limaamu jël ko moom Seydina Isaa mi jox ko tafsir Njëge Géy ne ko jàngalal ma ko mu fekk fa tafsir Ibrahima Mbeng yàgg nañu ànd tafsir Njëge yor Seydina Isaa suba ba ca ngoon fanaan ak moom asamaan set mu ndékki téyewaat ko ci loxo ne Baye Laye sa dooma ngoog mënuma kaa jàngal Baye Laye mi nga ne ko wax tafsir Njëge aw jàngal fóor yi jàngal kaang yi Isaa ma ndaw mi mën la kaa jàngal déggal Isaa ma ndaw boo déggee rek waxe Baye Laye xam ne Isaa dellu si na Isaa mu ndaw kon amoon na Isaa mu mag waaw c'est jël passage te Baye Laye Isaa mu ndaw rek la ko doon wax waaw tafsir Njëge naka daal sa dooma ngoog ndax bu ma nee baa mu xam bu ma nee siin mu xam bu ma nee mimara mu xam mënumaa wéy ci loolu sa dooma ngoog jëlal sa dooma ngoog Baye Laye xam ni la mu wax dëgg la waaw foofa tafsir Njëge génn na Baye Laye ne Isaa ma ndaw mën na ko kaay mu ñëw Baye Laye jël loxoom ba ne ca bopp Isaa ma ndaw teg na ko Isaa ma ndaw
koo xam ne da ngay dooni ilimaani adduna da ngay jàng rof fi loxo ba foofu la Seydina Isa commencé jàngal loolu mooy njàngam Seydina Isa mu dugg nag mu'jizaatam moom Seydina Isa mi du baax ne da kaa wax way wu riis woo xam ni xamuñu ko daka ni say mu'jizaat lottal na gaañey seenoo walam yaroo misluka mu'jizaat Isa lu tal nañu koy xool moo ku say mu'jizaat commencé ca sa maam ma jur sa ndey sa maam ma jur sa ndey def mu'jizaat sa ndey def mu'jizaat di nga defi mu'jizaat moo tax mu ne wala mu yoroo misluka yàlla ñun kenn mësuñu gis ko mel ni yow yow mi nga xam ne sa maam def na mu'jizaat wax na ak yàlla yàlla wax ak moom sa ndey wax ak yàlla nga wax ak yàlla walaay wala mu yoroo misluka yàlla mi kon nag nu dugg ci mu'jizaat Seydina Isa Isa mu njëkk ma ndax doon rey di dekkal ma moom it kat dekkal na Seydina Isa bi ku mu dekkal ku ñuy wax Mamadou Diouf booba dañuy sàkkat si kër ga ci Yoof ba ñu sottalee ñuy gas xeer ya ku ñuy wax Matar gi doon gas sulliwaale lekkindee sànni ka Mamadou Diouf for ka raxas ka lekk dee daldi ko sonk gémmiñ ko fuur ngo sang bi ne fekk nag ñu dal di ñëw daw ñëw na Seydina Isa Mamadou Diouf kat mu nga ci diggante dundaat dee daanaka sax dee na waaw mooy yeggul ngoon moom li ñu wax yeggul ngoon moom dafa raxas rek daal di lekk waaw Seydina Isa daal di jógal boppam wur si ka fekk rek mu dem ñëw mu ne ko cas ne Mamadou Diouf yàlla dina ma rus si yow de gisam ko ne ko jógal mu ne ba dem na ko doxal mu dox mu ne ko dem kon dekkal na ko dee ak kan Seydina Isa dekkal na ba tey ku ñuy wax maanatulaay dafa daanoon ci teen ca dëkk ba ñu ko génnee leewu ko mu dem néew ngir ka dugg waate waa ña ca pind ba nee nañu ko ndax maanatu dund na mu ne leen dee na de ñu laxal ko ci saaku bàkk génne ñu leewu ko teg Seydina Isa mu ne doomi jàmbur ji di yàlla dina mu ci rus ne ko maanatulaay mu ne laay mu ko demal ba tey ku ñuy wax européen lab na ci géej ñu sekk gisuñu ko ñu mbaal mu génn dim néew ñu yenu ko Seydina Isa ne européen doon nuyu si Seydina Isa doon sangu dem ajoor géej lekk ko mu doxa fi wallaay xamu leen waaye malaaka yi xam nañu européen mën na laay mën a ko doxal Isa dekkal na ñooñu téere ba la nag dana doxaloo ab la fañ
doomi góor gi ma paatam ne nga ak astuloo ci fukki atam ak juróom-ñaar aywa ci fukki atam ak juróom-ñaar bàyyam nuyu ji na Seydina Isa ca Ndakaaru mu ne ko ani Mamadou mu ne ma nga fa waaye Mamadou dafa tële tànk yi mënu la dox mu ne ko andi ko ñu yenn ji Mamadou Laay bii boobu mu ngi ci fukki at ak juróom-ñaar mu ñëw Seydina Isa xool ka téye baaraam ak sànqale ñëpp loo xam di joram bif téye baaraam ak sànqale ñëpp tànkam di jën bi ku ne ko Mamadou Laay jógal mu jóg mu ne ko doxal ay mu gis مثلك يا عالمينا ولد يا مثلك ولد يا مثلك Seexu Ñaŋ Seex Ñaŋ walo walo len na ca jumaa ja benn bor màppoon na ci kawam kooku Seydina Isa ànd naag Seydina Mandione dekkal ko mu delluwaat ci liggéeyam ba ci 1947 mani ba nga xamee ni nag Baye Laay mu ngay génn àdduna ba faatu Seydina Limaamul Mahdi wax naa leen délégation yo toppoon Baye Laay ba mu yëkki Isa wax naa leen mu gisaat Seydina Isa ngir saxiir da caa bali ba ña ngi waxee way wi bu ne yi génne saxiir da caa tontu ne tubaab yi jox ko kóllëre pulaar bis bu rëy bii walaay di ngeen xam ne am na bàyyi te am na borom di ngeen xam ne am na bàyyi maa di yokk jur yàllaay borom Baye Balla Ndiaye daana wax jërëjëf Limaamu yow mi am borom te amoo morom Baye Laay moo am borom waaye amul morom kon nag nu dugg nag ca sababu tampi ba Alaaji Balla Seen moo ko indiwaale Makka 1920 xanaa Alaaji Balla si bi sawarul dëkkul fii xamu fi nekk Ndar di dem di fabriquer tamp di yëndil Isa waaw numéro passeport am sax c'est 628 la numéro passeport bu koy bon Makka moom Alaaji Balla si bi seen mu ngi dëkk Ndar mu ngi juddu 1863 le 26 mai 1863 la Alaaji Balla si bi juddoo ca Ndar yor passeport 628 dem Makka ci 1920 wax da ngay dégg la ñuy wax waaw kan moo jox Balla si bi tamp bi borom xitam la ma ca wax dafa bari ndax 1920 mooy bëri ga dërëm ba o jaaja bari nañu siyaar si nag xabru rasulullah ci Madinatu Munawwara booba ku ñuy wax Sirif Sadiq mooy garde ba ilif garde ya umdatul islam yëpp wër ko ñu toog maanaam délégation yi Sénégal yi wër ko ñu mu toog mu nuyu leen ne leen ay na alhaaji Malick ñu ne ko mu nga fa ana si Ahmadou Bamba ñu ne mu nga fa ana Seydina Isa fa sakkat laaj na leen ñii ñu ne mu nga fa mu ne ana Seydina Isa ñu noppi kenn wax Alaaji Balla ne yàlla dogal ci sunu jataay moom Sirif Sadiq mu ne ma jàkk xool ne ma waaw lu tax ma mu ne leen lu tax ma laaj leen ñu ci def ngeen ne mu nga fa ma laaj leen kii ngeen noppi luy seen sababas noppi waaw boobu ko dëkk réew ba nga ca